ay ci am internet yu suivre chaîne bi di Dakar H24. Tay nak ñu war fi ci Kër Massar ñeu sét ci fi kilifa gi di Seigne Amary Ndiaye ngir amal ak mom waxtaan ci walu xam xam ngir amal ak mom waxtaan ci actualité. Seigne Amary, ginaaw bu ñu nuyo ñu bay la nga nuyo ak sénégalais ñu dugg ci waxtaan bi. Wa mbokk assalamu alaykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu wa aduna yépp di jox ku nekk waccu waayam di nuyu ñëpp seen tur ak seen sant di wax ne kii seen mbokk la seen mbokk jullit la ñu koy wax Amady Ndiaye di gëstukat si benn xam-xam boo xam ne bu yaatu la boo xam ne du neen si yàlla def nag lépp doole suñu dund si loolu neen ko def gëstu neen si biir Sénégal fu bari ci àdduna bi dem neen fa ngir gëstu ko xam ko xam nañ si lu bari nag xam lu bare bari loo xam ne gëstu neen ko léegi nag xam-xam bii dadi xam-xam boo xam ne ñu yàlla nappoonu bëgg ko daanaka yàqal nañu lu bari suñu dund ngir topp ko demeen fu bari daanaka lii tax ay nit ñu nu xam noo sàkk ko nu def ko ndax dañ ne xam-xam soo ko amee da nga ko war a jëriñoo jëriñu si dëgg la yeneen tu dana képp ku xam dara jëriñoo si nit ñi yowmal xiyaam nan la ko laaj loolu nag moo tax ñu si waxtaan ngir dimbale si ay nit. macha allah am na solo sëriñ bi balaa ñuy dugg kon ci waxtaan bi dañu bëgg ubbi tuuti ak yow mooy ne nga jaar nga fu ne ngir gëstu xam-xam bi xam-xam bi fan ak fan nga jaar pour am ko. waaw xam-xam bi yàlla dafa def ñun dëkk bi ñu tuddoo dëkk xam dëkk bi newoon yàlla wax dëkk xam-xam la. dëkk xam-xam gannaaw bi ñu fa jógee nu laxasu dem dëkk bu mag boo xam ne Sénégal ñëpp xam nañ ko def fa suñu carrière si lu bari feneen gëstoo lu bari gannaaw googu nag xeebuñ ko ku dégg muy borom xam-xam dem nañ gëstu ko yàgg nañ bindal ay kilifa ngir sàkku barke si ñoom yàgg nañ liggéeyal ay kilifa ngir sàkku barke si ñoom ngir lan ngir xam-xam bi dañ ko bëgg ba képp ko am rek ñun dañ lay bëgg ngir màggala ngir donte benn faateel ñaam tax gërëm nañ ko ndax barke dafa benn kilifa day wax mu ne barke du jëm waaye lu mel nu xam ko moo tax gëstu nañ ko si ay côté yu baree bari gëstu nañ ko si ay mag yu baree bari te ba tey doyulun ba tey nu ñu gëstu ndax xam-xam di doy ndax yeneen tu moo ne sàkkul xam-xam sa laytaay ba sa bàmmel kon bàyyila guñ si ba léegi mu ngi mel ni tey nañ doo koy tàmbali. macha allah ñu ba tey ci xam-xam gi sëriñ bi maanaam wàllum xam-xam gi ngay ñaanee ñaata xeetu ñaata façon xam-xam la ndax ñun dañuy faral di dégg ñu naan si ñii ci bind lañuy ñaan ñii ci sunguf ñii ci xam-xam bu ñuul yow ñaata xeetu xam-xam ci. waaw xam nga mbiru mbiru xam-xamu ñaan yàlla dafa bari lu yaatu am na loo xam ne lu mel ni xam-xam bi pour nga jànku foog nga njëkk xam xam-xamu isaab xam lettre bu nekk ñaata mooy pesée isaab nag ëpp doole nit ñi isaab sax yi leen xam mooy alif 1 ba 2 jin 3 loolu mooy isaabu xale yi mais dafa am isaabu saxir goo xam ne ñi ko xam bariwut mooy alif 111 ba 3 jin 53 lii ñu ko xam bariwut. lii de maa ngi koy door a dégg. loolu la isaabu saxir moom la ñuy wax lii nag ñu ko xam bariwut. mooy isaabu mag bi lii foog nga xam ko gannaaw loolu. war nga xam elmu xawaatim na xawaatim dégg naa benn kilifa mu ne xawaatim damm naam damm yàlla bu si turam dugg kon da nga ko war a xam na xawaatim bu damm lu muy yàq ci dund doomu aadama moo ëpp dafa bari kon da nga ko war a xam. gannaaw loolu war nga xam xam-xamu turu yàlla ndax waroo jël tur liggéey ko te xamoo tur bi si lu muy daw xamoo ndax tur ay temps nga liggéey tur fekk tur bi rawaan bi si nekk deena bu yàgg kon lu mu lay jëriñ kon dafa laaj xam ko gannaaw loolu war nga xam xam-xamu seet gannaaw loolu war nga gis ci xam-xamu faj xam si lu bari. xam-xam bu yaatu la boo xam ne gannaaw loolu nag xob yii nga gis adduna yi. dafa ànd ak aay alquran yi kon foo nga xam loolu gëstu tuuti xam ko ndax xam-xam la boo xam ne xob ak ren yàlla moo ko boole mu ne si kon kon yëpp lu nit war a jëriñoo la. mais loo si gis am na aay alquran yoo xam ne soo ko boolee moom la muy composé moo bari. ci lay gën a dox waaw ñu bari nag soo li jëloo xob boole ko dara tax ne xam-xam bu ñuul la fekk loolu du ñuul. dëgg la macha allah am na solo ci biir sa biir wax. maa ngi la dégg ngay wax ba waxaale ci wàllum seet sëriñ bi ñu ñëw ci seet. waaw ndax lu tax sax man ma bëgg laa jël pour que ñu waxtaan muy waa bitim réew yi. bés bu ne daf ñuy dañ may topp. ma ñëw ak yow ci wàllu seet. parce que dégg naa ne am nga ci seet boo xam ni bu bokkul ak listixaar bi. xaw ma nu ñu koy waxee. xaw ma ci suuf nii am na. waaw seet dafa bari façon. waaw soo demee si ramlu rek am na façon yu bokkut. boobu lañ ma wax sant pour que ma laaj na ko. am na ramlu boo xam ne nit na ramloo si suuf. am na ñuy ramloo si kayit. ci kayit. am na ñoo xam ne tax duñ ñëw tomb waaye téere bi la ñuy xool jàng. gëmmu laal benn bunt xool bunt bi mu tolloon nga liir loolu nit ñi dañ koy seetee si yoonu ramlu gannaaw loolu. su mooyee ramlu am na yeneen seet lu nit mun a seetee kurus dañ siy seetee. kurus man kurus lu mu bon bon xam naa si ñetti seet yu bokk. ci benn kurus bi noonu. si jàng seetu kurus jàng naa si ñetti seet yu bokk. te bokk ak ramlu bi ba léegi. te bokk ak ramlu su mooyee loolu. listixaar nit war na ko mun sëriñ war naa mun a def listixaar listixaar lu yëngatu doon def la
képp ku wëddi sét mom l'istikhara du ko wëddi té l'istikhara loy jàngale tudd yalla xamal la waye l'istikhara ak manam bokul ak sét joni joni dédé l'istikhara mu ngi di wax la ngo fanano ko so xé wax ko ay xibaram wax ko ay saraxam té ñi diñu di nga sét li ci ëpp ndëriñ du ay nit wax la li nangam li nangam lepp ndëriñ ci sét moy nga xam sa sarax waaw xam solution fe problème bi nga am li mo am jëri ci sét waaw ndax mais du li dal na la li dal na li dal na lo am problème du wax problème du jëriñ gi deug la jëriñ gi moy wax nit saraxam bu koy jëriñ at problème bi lan moko régler boy demé hôpital dañ lay défal analyse na la jëndal garab waaw waaw deug la waaw lo mo am jëriñ wa so demé hôpital nu jëndal la bindal la garab bu baaxu amul jëriñ so demé hôpital nu bindal la garab te jëndoko est ce que di nga wax deug la kon affaire bi am jëriñ moy sarax yi lay wax nga def ko at serigne bi xam solution fu muy jaar ba sa problème bi faju lolu mo am jëriñ ci sax serigne bi 7 à distance manam nit ku nekk fu sori comme sa talibé nekk bi muyo manam ñom sen set ban mo ci gën joni joni wala li sikhar bi man ñaare bu ci nit buggu su ko défé mo waxul set dal so xamé nit ki turam ak turu yaam mën ko sétal so ci xamalé atam mën ko sétal lolu amna yoon bokoy sété ci lay gëna gaawé dal waaw waaw nit mom fu mu néne mu togan mu ñak tew sétal ko néwut néwut jafé jafé amul ben différence quoi amul ben différence médecine tax tol na fo xana légui nit ding ko fajj à distance waaw deug la waaw fekke médecine mo tol fo waxuma xam xam bi nga xamne nak xam ku mu diine islam la yaatu deug la ma sha Allah amna solo serigne bi batay ci sa walu liggey tamit ñuy wax ci walu ñaan ñaan serigne bi li ci ëpp ci gaay dañuy wax ñaan bayre serigne bi ñaanu bayre ñaan bobu lu nit di sangola wala lu nit di lu necc nit ba bayre dafa bari façon nit amna bayre yo xamne nit dina ko tak waye na man dama na nit bayu bayre ni wut karangi ben mag ben musa waxtan mu ne janax dafa dem ci serigne nako utal ma bayre serigne bi joxam takal ko bayre bi mu genn mus daxé ko janax di daw ba dugga ker serigne bi nako tiyel ci tire bi paraka man gis na ne sama bayre bi diguma kon bayre liko jitu moy wut karangi deug la bayre nit ñi di wax man bayre bi ma gem mu am jeriñ moy nit ñi dila bëgg té dila jox waaw waye bayre bo xamné ciow la lay jugal tay xay amul ben njariñ tay fi bo bayre amul njariñ waye bayre bi tax nit ñi dila bëgg dila jox bo bayre mo am njariñ bayre mo koy liggéey yow dang koy liggéey amna nit di sango amna yu tak hatta même place tax dang koy defal bayre di nga gis nit yor fi bitik am ko romu ay bitik ñoo jëndé ci mom lolu du agar deug la wolof day wax mu né suuf sun ko ci sutanté dang ko jall kon bayre amna bayre lu am la yalla may nako ay yenen may nako ay nitu yalla isfa li taxone mu genn jigen ñi xol di xol ba dagal yam mo beugël gu neewon ci ñom la kon bayra amna ta ay yoy tay amna yoy ci liggéey nit su ko sango fum dem nit ñi dañ ko magal bayra lu am la amna yoy ñi sango amna yoy ñi tak amna tamit yo am bayra pour njaay la amna yo xane pour njaay la yoy def ci place amna yo xane lu borom bi jëriñu la mom ma sha Allah amna solo serigne bi ñu jëm ci walum ñaanu keuyit parce que bari na fi ñu nek bitim rew tamit genn bal ma dama len koy togné sax yeen serigne ci dañuy soxla ñaanu keuyit waye ñu ci bari sax dañuy wax naan dañuy yonné sét arab après day mujj parce que yombul né lañ no tubab mo yombul xawma nuñ ko mëna expliquer bayré ñaanu keuyit ku nek bitim rew déposer nu mu tudde nationalité wala mu bëgg ñibisi keuyit jafé ko lool serigne lool dañ ci ñaan waaw lool dañ ci ñaan xanga nak ñu nek rew amna lu bari len dar ci ñom la nit suy tukki dafa am bëss bu baax ci bëssu tukki ci manam bu jugé sénégal wara dem nit suy tukki da am bëss bu baax ci tukki ñaarël bi nit ki yow sa bidou féké da ngay outil tukki dafa am bëss bu baax ci yow léegi na so tukki bëss bu baaxut lu do mu am nat yow do am nat yoy def ci bok li yépp moy bari nañu jafé sen tukki den ko waju nam waré ben mag daf may wax mu ne lepp nit duggé nen moko ci génné nen la ci génné deug féké yow da nga xey rek am xaaliss wala sa mbokk lijeenti la nga am bé tukki té yow fi nga waron jaar jaaro fa so démé da am jafé jafé wajoko wajji wajoko wajé deug la légui nak tay dafa am nim koy ñaané pour am ko parce que fo nga ñaané nit ki fo nga xam soxlam bi lan moy saraxam bam génné deug la fo nga xamit yow fo wara jaar ba soxla ci faju deug la ay ta am na kayit yo xéne dé la nga téel borom pourus diiré lol fo mo am amna keet yo xamne day la sharax yoy def mo am amna ci yo xamne yaramam dafa tilim fo nga am yum ko yonne mun sango ba pare nga dokko mo na tiyal ko dokko mo na tambale liggey wa li nak kon soxla yu ba sa dépend nit ki li ne ci mom ak ni ngoy faje deug la way keet mom nit fu jaare fu mu wara jaar ci yoon wax deug fa la am ko jafaw mais amul durée comme man ma bëggono genn dëkk bi wa
ñëwoon pour nga ñaanal ma ba sama lima déposé wara génné manam ñaata temps lay def waaw ñaata temps mu ngi moy lima la wax sank mu ngi dépendre ci nit ci tay ku ñëw ñal fekk yaram la fa tirim waaw ko fo nga sang ko ba den ba mbiram deñ ku ñëw ñaan fekk ay ciat mu ngi ci mom yuñ def wala ay liggéey yuñ def ci mom koku jamono gogu loko ñaanal ben mag néna ma ciat ci newé ci nit wala liggéey wala yenn galankoon nga koy defal ñaan dafa melni bité bo tej ci soti ndox bité lu vert du dugg du dugg kay deug la kon li am jëriñ moy fo nga ut kubé ubbu kubér bu tax mbir mi dugg kon ay tan ñaan gi mu ngi dépendre ki ñew mom fim tollu ci ay jafé jafé ay galankoor yan nga ko def ma sha Allah serigne bo bir waxtan da nga ci dugg fu graw muy walum ciat serigne bi ciat sonal na gaay waaw ciat mom est ce que ciat dinañ ko raxas bam set ciat dañ ko raxas bam set ciat dañ ko raxas bam set amna ay bo xamne yeenentu tax wax na ci ci mbiru ciat ciat dañ ko raxas bam set ciat mu set genn ci nit ci bam dem set ciat deug na ci ben kilifa mu ne ciat dana top nit ba ci bamela kon ciat lu graw la du jaram muytu la ndax beut bu ñew ak lamej bu ñew lim mu na yak mo graw te ciat ñaar kete la ko xamne lamagnam lu wax mu nek xay ak ko xamne beutam lu mu xol mu def xay deug la dama koy netali ben kilifa dafa nekkon ci dekk yalla def ko kum ciat nga mu sa gañ am ñaar ñu bokku ndey bay kenn ki am xaaris lool kenn ki amu dara leki amu dara ñew fay ki ciat kat bi ne ko na bu nga ciatuma sama rak ji mu de mu ne ko gett la yor nak bu bare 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 da bu su ñew dal ba ngon su mu ne la gett geegi ne soko ciato rek mu de legi nu top ba ngon gett gi ñew legi mom mu ne waji nak ñe ñi ñi ñew ciatu kat bi ne ko man gisuma ko mu ne ko nak yegi ne ñew ciatu kat bi ne xay yow su bëgg baax ne mom mu jaare ko gumbo mom lañ ciatu mom lañ ciatu mo la ciat amna ciat amna ya lol la la soxla mom lolou yeme la machallah kon dal ciat gaay mu nuy ko dindi mu nan ko dindi won set bari na nak deg na nit ñuy bloqué ñu nan rab la fekk ciat lay do ciat ciat dana indi galankor bari waaw ciat dana tax nit dem ban fone liggey la fekk ciat la ciat dana tax nit dem ban fone rabako tey tax fekk ciat la ciat dana febolo nit su joge yaramam du ci mun dara fekk ciat la ciat baxul ciat baxul dana def nit ba lo yaakar so waxo nit te ba sa xel na ci so xey jog mu mel do won mom yool mom lo yaakar ba ne tey ding ci tey lepp tass fekk ciat akoy def motax yalla inshallah musal ci ciat doyna war de baxul ma sha Allah yeme na doyna war kon ci rap bobu non sax tamit ci mi fofu mom bëgg na ñu diggu fa bu baax baax té tamit liñ fa wara waxtané dafa am solo ndax bari na fi réew mi lu xew ñu na rap lu xew ñu na rap lu xew mais sëriñ bi est ce que rap bi niko nit ñi di tuddé ci nit ñi est ce que non la amé ci bir nit waaw rap yalla dafa def ñom nonu fi jitu gën nu bari waaw li xéto jinné at ñun lim ñu ëppé dafa bari ñom nonu fi jitu gën nu bari xa nga yalla wax na né yeen doomi adam yi féké da ngeen fi nekk doon ma jaamu dima jéggulu na leen fi jëlé comme xéet ñëk yi xéet ñëk yoy moy li fi nekkon ci ay jinné lu melni ay marjaan ak ñoom ay xéet yi fi nekkon la kon donc ñom nonu jitu yalla may leen xam xam kon ñu ñu may xam xam may leen ñun mënu leen gis té ñom ñu ñuy gis am ñen ñen ñu yalla may ci ñun ñu mënu leen gis rab lu am la way dafa am ci rab bi comme ñun ñu nekké julit nga gis julit du loré am ko xane du julit mëna loré am julit du loré loolu la nekk ci ñom am na ñoo xane dañuy yaq ci ñom am ñoo xane dañuy jëri waaw dañ ay tan nga gis ko xane andandor bi nekkal lu ko bëggal lor mo koy défense kon koku jëri ñako maam rab bi mo koy dimbali ci lor lepp lu ko bëggal lor mo koy gis wala da koy gënt mu ne ko nangam li dinaam suba kon koku lor mu koy jëri dafa am ñu baax am ñu bon comme ñu doole adamay rek waaw mais nak lim mu na yaq ci nit mo bari deug la rab dana teddu lo nit febar ba du mun dara rab ay tan mu tey jigen tax gor gu ñew ngoro ko mu yaq deug la wala mu tey jigen fi amé jëkkeur um bu jël yaq wala mu tey jigen dom ju juddu fat te lo rab akoy def ay tan rab bi ne ci jigen gi yow ku gor ki heure bo témé jigen do ci yag nga jëk ca bop mais nit rab akoy def mais nit ki am rab même bu fekente ni ci manifesté wul nekul di daano yu mel non mais mom nan lay xamé ni amna rab wa xam nga bari na façon ben yow di nga dem ci serigne bu yalla may mu xamalako wala yow amna ñoo xay dañuy tok te suñu wété dañuy gis sen rab bi muy def image yo xane day nit tital man musna xam ben kelifa go xamne Dakar gi nim xamanté won wa ñu tok ci ben jotay moy mu wax ma febra ma am luma ko wax ci ayatu kursi wa fekk mom dafa ragal mous ci reggé ci wété rek rab bi da koy diké mous mu daw néna musna lu fi ben koñ Dakar gaay jox ci top nax ak daraay mi sol yoyu néna ben jour ay côté gué muy doxont rek dajé gep mous ak doom néna kër da ba gaay naan wa serigne bi muy daw mu ne ma li mu moy bu ko dof lo dem na ba appartement ne dama fa joggé dem ne sama kër serigne mo rab bi moy fay dama koy diké ba rek xamné loolu la ragal mako mujjé wax lenn ci ayatu kursi bam ko jàngé lenn dajé mu nuyuma ñaar loxo ne ma gisatuma dara
da dama na mujj gi ñewatu wété kurus na fonal ci wété tax affaire bi kaw dara ba koy def waaw parce que xamna lim ragal muy mus motax lu yaq la waye nak te ci bir rab dafa am tay so démé lu melni ay jinn dafa am jinn yu lor ak yu bax tay so démé lu melni ifrat waaw 66 jinn len waaw limay wax ni nak do xam xam bu tass wa lañu ko xam so démé ci ifrat yo dafa am 33 jinn yo xane yéfer len am 33 jinn yo xane dul len serigne ci bari yu law yéfer yo lañu jël di yaq mom na yebal légui teul nga xulot ni mu dem tal keur bi te serigne bi du bouge fi te serigne ñukoy def te serigne ñukoy def parce que so tarbiya jinné ban nangul la dañ lay ligéel moy yebal légui auto nga ciot nit mu def dara auto bi kep fekk jinné la yebal mu def lolo koy waral waw manam ko comme te kok yu mel non néna yow demal nangam ak nangam fekk jinné yoy 33 yéfer nañ xam lu dul yaq luy jëri ci buñ juddo ba légui mënul ko amna 33 yo xane li jëfar rek ñam xam layna so dajé serigne bu ragal yalla mu tarbiya ba jinné yoy nangul ko fo len xuyé xam lu dul lor day fayanto day fayanto motax rap lu graw la mais est ce que tamit nit ku and ak rap parce que tamit damay faral di gis ñu nan rap bu duggé ci nit day def ci mom ay at yu bari and ak mom tay ji lu and ak nit ay at te do ko gis est ce que yomuna pour dindi ko wa xam nga mbiru rap ñu bari dafa am ñaar yu gaay wax rap xam nga nit dina am ku nekk amna rawane bo xamne mom nga juddon door and ak mom waaw wolof dana koy wax rap may rawane waaw amna lo koy wax rap amna rap bo xamne ciosan lay doon comme ay touru mam mu leer na dang ci li yoyu da ngay dina na dama defi tour nangam soko defé sa doom ci juddoy fo mu defi lolit ay den koy wax ay tour rap ana rap bo xamne da ngay dajé mom mu dugg la comme yenn jigen ñi solo yenn solo yenn jigen ñi solo yenn solo ñu bari bari yu bari leen dal fa ngay koy dalé ak xalé yi daanu ci ko legi parce que jinné den bugu solo ñu bon yoy sokoy solo dajé ñom ñun ñu ñu yégué ñom nonu ñu yégué waaw légui nak mo wara jigen yu bari tay ci seen jankatu leen leen yu bari dal mu dem ba sey mu sonal leen fekk ñom noko tek seen bop té lool yépp ci nit ñi del won ci yarum maña dinañ ci muccu waaw maña jigen da doon gatt tank da doon gatt tank sol yu maña jigen dafa am lu won sol lu yu waye tay jigen fekke heure bu la neex nga dox lo neex sol lu bari do ci muccu wallahi parce que maña du non nango dox waxtu timis maña du non nako wanango dox waxtu tusbar maña du non nango dox waxtu yor yor moy lu jëm 11h midi parce que heure yi ñom seen heure la yi ñu jox waye ñun tay ci dañ ci gëna mëna dox da nga ci gis ko xamne te ne ngay tok ba sa doomi euro yu ngi wër tek ci duñ sollo lo jot waaw waaw lool le mom wax deug yalla bu la rab duggé ya ko tek sa lool mo ngi amna solo serigne bi ndax li nga leral ni ci walu xam xam lool la mo internet yi di topé parce que lool lañ bëgg surtout nak ñi nga xamanté ñoo fété bi dibu rew dañoo nekk fa li nekku ñu fi dañuy bëgg buñuy dégg ñu dégg xam xam lool lañu bëgg kon vraiment amna solo batay ci waxtan bi way dañuy dugg ci actualité parce que rew mi li fi xew bari na torop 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 serigne réew mi bis bu ne nga dégg coow bala ñoo tàmbale ci wàllu balaa ñoo dugg ci lenn damay dugg ak yow ci ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko bi nga xam ne tey jii ginnaaw bu Basir Faye Diomaye Basir Diomaye Faye président Falo moom la barki di mu ànd ak nit ñu dem université ñu ne Ousmane Sonko dafa ñëw fii ngir taxawal li nga xamante ni mooy borom ñaari tur sëriñ bi ku ci mel ni yéen kilifa yi yéen ban message ngeen am bu mel boo lañ mën a lancé nit waaw borom ñaari turi moom daf di loo xam ne lu tax yàlla wàcce ab yénentu kon lu bon la léegi nag at ku ko mën a bugg a daganalit yow yaa ko bugg a daganal waaye taxu mu dagan yaa ngi dégg su àdduna bi yëpp doon def lu bon taxul lu bon baax baax dëgg la su àdduna bi yëpp doon def lu baax taxul lu bàyyiwoon lu baax taxul baax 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 bon dëgg la wala kon at ku ko mën a defit ku ko mën a daganalit moom moom la concerné waaye taxu mu dagan ñun Sénégal dafa am lu nu yàlla dimbalee dafa ba ay mag ñu yanu ci diine islam am culture bu fi nekk boo xam ne dafa relier suñ diine képp doole Sénégal ñiy jullit leen ñiy chrétien leen te ñooñu ñëpp ñaari diine yooyu yëpp xamul loolu xamul loolu kon donc ñun loolu keneen ku ñu ko bëgg a indi da ñu bëgg a indi loolu xamul. maanaam ku mel ni Ousmane Sonko nga xam ne da daan toog bu waxtaanee Sénégalais yi avant que muy fallu moom day wax sax indi ay aaya alquran ba pare di xeex yu mel noonu tey ñu gis ñu ne Ousmane Sonko dafa bëgg indi loolu loolu. waaw man moom li ma koy wax comme te moom dafa am lu ko nit ñi bëggee woon ba téye ko su ma doon moom dana génn leeral setal boobu setal. ci setal ci lu mel noonu. waaw setal ba nit ñi xam position am. parce que la fait ñuy naan def naan defut. waaw génnoon leeral nit ñi xam position am. parce que bi ma ñaar yoon ñu leen koy waxal. ndax Diomaye Faye njëkkoon na recevoir kenn. après Ousmane Sonko tamit recevoir ki mu mujjee recevoir université. waaw en tout cas daal Badiès da doon wax mu ne. Badiès da doon wax mu ne.
nit suy out lim def du deug su toge lim def moy deug nit suy out lim wax du teug du deug su toge limi def moy deug comprendre waaw nit suy out limi wax non du deug su toge limi def lolay deug lolay deug waaw man wax waaw wax wax amul importance jeuf gi mo am waaw waaw su toge limi def moy deug nit nak co waxe dara ba nit ñi wolo la ci waaw fexel nga jeuf lu nuro lolo deug la deug la man lolo la gam man gis nga kep ku may jeuflantel da lepp lo xamne dama wax munumako dama nana munumako ma sha Allah amna solo ci mbiru fajar yep amna solo serigne bi batay actualité ñu dugg ci bala ñoo tej émission bi ndax temps bi xoj nañu serigne bi moy li nga xamne mo jëm ci walu lamb lamb legi na da ngay ñaan ci lamb amna mbeur bu mag mo ñaanal ci rew bi serigne bi sa ties bari fi barki dem ak ki nga xamne moy Omar Sène ñu gis ñu ci bari genn say mbokk serigne nan sa ties amul ngem amul yo nan nga setané sa ci su kérok waaw xam nga gis nga Ama Sène sa ci mom waron na xamné Ama Sène bayina ko fen nak Ama Sène tu dané ballagay deux fois def na xalam né total sa ci na jëlal mako do kon du ko bayyi xam bi ballé jëlé Ama Sène lu fexé ba lamb ji amut waaw man suma don conseil sa ci du ko jël na ball dafa jëlone Ama Sène mu dem ci kanam dafa fébar waaw anam balla bi wuré dafa jël Ama Sène dem jël ci tawade ni baay kenen la jël deug la kon li tax sa ties dugusi manam bi mi waj waj na lepp daal waaw mais sa ties amul ngemb indi wul dara kérok estat yow no gisé lool waaw xam nga gis nga lamb lamb ëpp doole bi avant la mbeub di ngeen ko jekku ci galaaj ba su ñëwé lum sango du japp du baax mbeur da na dugg heure bo xane ci lamb yaq lepp galaaj wa kérok dafa naaje ñëw le deug yalla parce que ay temps bu dugg heure bo xamne fekk vidéo mu ngi faible lepp lu ina da yaq motax lamb ay tektal la fo nga xam ko deug la ñaaral bi lamb lay daan mbeur yekini da ko don wax du ñew arène du ñew ci lamb du ñew ci lamb ah yow rek kenn du la gis lamb te yaangi ñaanal pompal mu mak sang mom kenn du la gis ci estat bi waaw yi bari ñi def gaay pour lay daan mbeur du lolu parce que ñaan yalla mën na lu ne way ñaan yalla def na lu ne kon lay la mën na lu ne way def na lu ne waaw deug la amna solo ñu jëm ci ki nga xamni moy digënde Giri Gordo ak Ama Balde Ama Balde day faral man ci ñaan la lay laaj day faral saay bu bëre muy bëre day fëgg ngembam def ni ne xaaliss la ci def mu bëre ak modulo taxu dara mo mu tax ba mel non tay mo wara Giri bëre ci Giri Gordo defaat non sëñu lool ban jangat lool ci mëna wax wa xam action wa batay serigne bi ci actualité waye tay mom moy wax rek ci lamb la lay xam xam la lay laaj manam Ama Balde say suy beure da ngay gis muy feug ngembam def ni ne xaliss la ci def mu beure ak ki nga xamanteni moy modulo takul dara mom mu ñew tak ba fess modulo daan ko tay mu ñewat tamit wara beure Giir Gordo di ba xamal nan ko ngemb xaliss akoy def dama am doole yu mel lolu serigne loñ ci mëna wax waaw xam nga modu dafa yag jangalat wa lamb benen moddu bu nit ñi wara jangé waaw tay ñu bari den fonne moddu du ñaanu muy ñaanu tay amna ko xamne mu naam takut téré bu nit dara wa amna sëriñ ci koy tiyel krus waaw mu ngi leen di jënd jox xaalif ñu jënd ciura yu ko jar tiyel ko krus deug la ndax nit mu na la téyé ci krus ba yow mbeur mi sa cër yépp téyé wu krus mu nako han kurut ni ci nit mëna défé lu baax non la ci mëna xamé lu safan té jarul ñu ñëw dila joxañ bëjji nak yu mel non dedet lo jaru ko han lo jaru ko ma lay wax sank ci ifrat waw lo jaru ko amna ko xamné nim bëgg def ci négam lay tok def ko ko deug la té soxla wut genn té da nga gis pël yo xamné rek ci Allah balay ne nga wax leen bër fi fi tok nañ koy tak ba du bouger man musna am ben mbeur mu am mu o man man dama am ñaari lamb yu ma war dem waaw manako bul dem ci bi demal ci bele manewa serigne ci bari dana mana dem ci bi manako fekke gem nga len yow demal ci bo fekke gem nga ma demal ci ma wax mu dem ci mo wax bi ñu ag ci bi mako wax lan ko woné ko lamb je mu jut am dafa ko de mu dem dem ci nam mu xey o manema ah yow de liñ ma wax amna manako du ñu ñu gën ñak xam xam yalla mu tudro sa wax tombe deug la way du ñu ñu gën ñak xam xam barka man buguma bok ci serigne ci nga xane da ngay ekkati sen bop tutel kenen deug la man buguma bok ci ñoon maneko yalla mu sutura sa wax tombe way ñoo ñu du den ñak xam deug la
machallah amna solo serigne bi waxtan bi neexna waye waxtu beñu xoj dañuy baye nga taguto rek ba benen inshallah waaw ñu lay gërëm bu baax yow di wax na yalla na yalla yokku sen bi amin ya rab yalla nako yalla yokku ba fu net nit na ci aduna bi amin xam yalla ni yalla may teranga bo xamne lepp lu nit musa am ci li yalla may lako da tok bu am sey keur bop sey auto bop tok bu ñu nek ay seen yo xamne yow da ngay tok di joxe aduna ko li yalla dal def ñu nuy wa aduna yeb di len di gërëm di gërëm bolem kilifa diine ne senegal di wax na lepp lu ci njumte jambu doy li la way lepp lu ci baxit lool lañu yene won pour jappalante ay nit ci xam xam lool rek tax nakoy def na xam xam am ban jeriñ du nga jeriñ ko jeriñ ci ni door ka sala ni nga wax ñep assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jeriñ jeuf serigne jeriñ jeuf